أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ma bokkal di wax laa ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp képp ku wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah maa ngi lay jox loxo di saafaxante yow di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi mu mel ni dikkaat nañ ak yéen ci seen daara ji tudd liggéeyal Cheikh Ibra TV ñu ci ànd ak soxna jaara ngir liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall sun wasila di sun lépp damay wax ne ñun jàpp nañ ci salaatu ala nabi bam tegtal nu leeru rasulullahi ci Cheikh Ibrahima Fall abu rijalullahi may wax ne leer gi ma doon wër fu ne mel na ni yàlla dimbale nañu tegtal nañu ko ci Cheikh Ibrahima Fall muy ñetti jëmm kenn muy rasulullahi alayhi salaatu wassalaam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak Cheikh Ibrahima Fall ñetti jëmm kenn lan lii meex nii képp ko xam ne yàlla ubbil na la tuuti ci baatin di nga ci xam dara mbokk yi kon li ma ci tegtale mooy salaatu ala nabi bu ko nit jàppee dana la tegtal direct ca rasulullahi alayhi salaatu wasalaam te loolu la ñu yàlla dimbale ci Cheikh Ibrahima Fall abu rijal mbokk yi salaatu ala nabi ba léegi dana indeeti aaya bi rek inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahu akbar mbokk yi aaya bi li muy firi mooy suñ borom moo xam ne naka yàlla ak i malaayikam ñu ngi julli ci nabiul mustafa ki nga xam ne mooy rasulullahi dañ koo tànn kon nee na ñun ñi nga xam ne gëm nañ nag yàlla nee na nañu julli ci rasulullahi di sëlmal ci moom mbokk yi mook ay malaayikaam la xam ne moom yàlla subhanahu wa taala moom ak ay malaayikaam ndéem ñi ngi julli ci rasulullahi kon ñun nañu julli ci sëlmal nga xam ne lasraarkat yi sax dañuy wax ne nit bu la doon jima lor ci àdduna di jima def ab liggéey booba bu ko sëñ booba bindee bu ko jeexalee wasallim dootul mën a lorati kam doon lor moo xam ab liggéey la moo xam ne man di doon ngir lor ab jàmm kon nga xam ne loo xam ne da lay musal ci àdduna waaye àdduna lay njëkke jëm àllaaxira mbokk yi kon mbokk yi jot nañu góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi loo xam ne boo jullee benn yàlla julli fukk nga julli fukk mu julli ci yow téeméer nga julli téeméer mu julli ci yow junni nga julli junni suñ boroom def bind ci sa xar kanam bi baraatan mina naar ak denc ci sawara daal di seedaloo mboolem malayka yi ne diw jéggal naa ko doomi diw te mbokk yi loolu zahir bi képp la salaatu ala nabi dafa am baatin bu ci yàlla nëbb damay wax ne képp kuy dox ci salaatu ala nabi dana dem ba suñ borom ubbil la te salaatu ala nabi mooy mbootum laa ilaha illallah muhammad rasulullah laa ilaha illallah mënta dem bàyyi salaatu ala nabi mbokk yi may wax ne man mii Ahmadou Dame li may xeebu la nekkoon ca tawreet nekkoon ca injil nekkoon ca zabour suñ borom xamal na ma ko ci bi barakati laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ci barkeb salaatu ala nabi yàlla xamal na ma loola mbokk yi may wax ne
bu ma waxee ne yàlla xamal na ma la newoon ca tawreet newoon ca zabuur am na ñoom dañ naan loolu du mën a nekk waaye nag yàlla wax dañoo bëgg a jël mbirum yàlla rek daat koy jagleel ña njëkkoon ña jiitu Seydina Ali daa ma sax ne bu ma toogoon wala ma tëdd Seydina Ali nee na njoñ tawreet dina leen atte ci seen tawreet njoñ injil naa leen atte ci seen injil njoñ zaboor naa leen atte ci seen zaboor ak njoñ furxaan waaye léegi lan moo tax ñun ñu mën a gëm ne mboolem téere yow yi weyoon yëpp waa ahlu sariya dañ koy wax téere yi nga xam ne jiitu woon na yëpp téere yooyu suñ borom dëxa ñaan na ko ci alquran karim ba pare mënuñu gëm ab taalibe bu taxaw wax ju mel ni mbokk yi te buñ jël la ngëneel jagleel ko ñu jiitu woon bàyyi ñi mujj mbokk yi kon ku mënta taxaw gëmoo lii buñ ne salaatu ala nabi dana jokkale jaam bi ba ci rasulullah alayhi salaatu wasalaam kon mbokk yi loolu ana naka lan mën a waxee lool parce que gëmuñu ko la koy firndeel mooy ñun dañuy jàng arafi kase bàyyi nag baatinub alquran jimuñu koo xam jimuñu ko lijjanti loolu nag da ngay dem ci jaam bu ko xam mu tegtal la ca teg la ca yoon wa waaye du caa génn rek bu ne sëñ daam ñu ne num sant ñu ne silla kon de sëñ daam war naa mën a xam loolu bu ne kuy maamam ñu ne amoon na maam jeex sëñ Mahmoud Mbegere sëñ Tuubaa ko seexal loolu de baax na deret la sama maam bu liggéeyee yàlla képp koo xamante ni ab sëtam la rek yow sa barke dana ne ci yow muy nit ñi dana la bëgg dana la topp dana la jox seen alal waaye nag loolu daa am lu ne ci ginnaawam daam lañ koy toppee moo ko war a liggéeyal boppam kon mbokk yi salaatu ala nabi yi nag damay ne bëgg a xamal ne leen mooy jël loolu def ko ci joxañ ko sa jëmm ci boo ci góorgóorloo dana dem ba àggale la ci àgguwaay ba moom salaatu ala nabi ndax yow jaam bi suñ borom dane la xadd xalaqnaa insaan fii axsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliin yàlla dane moo bind doomu aadama ci gën gaa rafeti melo al insaan muy yàlla doomu aadama am day fàttkat bi waaye summa radadnaahu asfala saafiliin yàlla dane danaa ko mujj nag delloo ba mu gën a suufe ci melokaan wa gën a suufe moo tax ma ne doomu aadama bi muy gën a jamono dafa indaale ñaari xalbu lii may wax nag du zahir ku dem laaj ko oustaz dama ko wax chaque jour ndax bëgguñu li ñuy wax jaam di ci yàqoo dañuy bëgg jaam defaroo ci baatin lay wax mooy ci ilmu ladunniya xam-xamu aqiqa lii Seera Fall Cheikh Ibrahima Fall abu rijaalullahi moo ñu ko dimbale ci barkeb salaatu ala nabi ngir nu war koo àggale ci jaam yi junj leen ko lii ñuy wax nag dañuy junj rek waaye am na loom sañ ñu ko wax direct waaw léegi nag mu ne doomu aadama ñaari xol la indaale xalbun salimun muy xol boom dafa seel ak xol bi nga xam ne sellut bi muy ñëw nag ñaari xol yi yëpp benn taqagu ci waaye benn bii allahu bii mooy allahu bi nga xam ne boo ko jubaloon la bee boo ko jëloon allahu bee mel ni lu safaanoo mooy lu jub ak lu jubut boo ko bindee jutal ko bii nag am malaayika moo ci war a dund daa war a sell te mooy sa ruux gi bii nag mu ànd ak jëmm boo dee tudd yàlla lu bare di julli ci yoon sansam lu bar day mujj malaayika moomu boo demee sirkul jawaay sax sëñ tuwaan ko fay junj day dund sa xol boobu mën a dund leer man cee nekk nga mën a xam lu faddu waaye boo sàgganee turu yàlla sàggane salaatu ala nabi bii nga xam ne nag mooy bi nga xam dafa safaanu saytaane ba ca nekk day dund moo tax doomu aadama boo jëlee xolam 132 ñaari xal bu mooy 132 waaw 66 fois 66 132 la waaw kon mbokk yi boo jàppee salaatu ala nabi dana mujj nag leeral sa xol ba nga man di janoog yu nëbbu janoog ki nga xam dafa faddu bu ko fee ci nga xam lan mooy maqaamam julli ndax julli kii taxaw di sëgg ak si képp la waaw déedéet am na ñoom ñi ngi julli te duñ sëgg duñ rukon mooy yoonu Baye Fall moo tax Baye Fall dama xam ne ku ko doon war ngaa jéem a xam nag war ngaa jéem a xam li nga xam ne mooy xel mu la duniya xam-xamu aqiqa war nga koo wëri waaw war nga koo wëri ba xam ko mbokki taalibe yi